bismillahi rahmani rahim safar salaatu baaqin karimin xaadali karama ala nabiyyin rasulin sabuhu liman salaatu baaqin karimin xaadali karama ala nabiyyin rasulin sabuhu liman faaza allazi abada al-mawla bi xidmati man faaqa al-wara alaman bayna al-wara alaman. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallama taslima. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. assalaamu aleyka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. assalaamu aleyna wa ala ibadillahi saalihin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ bi sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la sant di la gërëm ànd ak mbooleem muridullahi yi yépp di la yëgal ni sant nañu la gaayata shukri, sant nañ la gaayata alhamdi, sant nañ la bu wér ci sunu biiri xol ak sunu biiri xel ak ci sunuy cër ak ci sunu yëngu ak ci sunuy dal. di xamal ne suñu lépp yow rekk la. benn bët lañu am yow lañ koy xool, benn nopp lañu am yow lañ koy diglu. muridullahi yépp ànd nañ yëgal la ne la noo ngi lay sant gu wér di fas yéene jëfe sa ndigal te li ngay tere kenn duñ ca seen ba di ñu ko tere. di yëgle ne tim bis bii nga xam ne moom lañu jublu muy saamina asar min shahri safar di ndigalal cheikhul xadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil xadim mu joxe woon ci ndigal ci ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la mbégam la na nga ko ci santale sunu boroom saa bu dellu siwaatee. di nag amuñu benn mbég bu dul sa mbég te sa mbég mooy mbégal si mbégum seexul xadim te mbégum seexul xadim mooy mbégum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bis boobu fas ko yéene ànd ak yow ci ni ko sëriñ bi daan diglee muy Cheikhul Xadim. di sant yàlla tim bu baax ci xéewal gi nga xam ne xéewale nañu ko bala nga xam ne moom la saxaaba yi yoroon jële woon ko ci loxo yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. muridullahi yoroon ko jële ko ci loxoy Cheikhul Xadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil xadim. loolee rek moo nekk ci say loxo te loolee rek li ñuy dékku. ñu xamle tim ne du lu niroo day benn nafsu zaati la lenn li la saxaaba yi jële woon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy rek li mag ñi jële woon ci cheikhul xadim te loolee rek mooy li nekk ci say loxo te loolee li ñuy dékk. ñu fas yéene ànd ak yow ci bis bii ci jëfe ko ci ni ko cheikhul xadim diglee te di la yëgal ne noppi nañ bu yàgg lépp tim yemb na. lépp yemb na ci sag baax ak ci sag tabe ak ci sag may ci la lépp yembe. kon nag ñëpp sant nañu di dékku rek sa ndimbal, di dékku sa yërmande, di dékku sa ngërëm. amuñu lenn lu dul loolu rek moom la muridullahi yëpp ànd ne loolee rek la ñuy sàkku. te amuñu sikk ci ne nam amee woon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amee ko ci cheikhul xadim noonee rek la nekk ci xadara bii ci barab bii ñu di ko dékku ñëpp. di wax ne dañu bëgg nga dimbale ñëpp rek
mi ko sëñ Bay Jaxate waxe woon te boo nee balaa kenn am lëf ci man dafay mel ne man bun yeboo ñibbi kon ne yow doomi nit dootu mel nii nga mel te giñ naa ne wax ji sore naa ki fen kon nag ñu ngi jël lépp di walbati ko waat di lu ko jébbal tey diglu rek ndigal te fas yéene duñu jëfi benn tere muridulaay yëpp maase nañu ànd boole xol yi ak xel yi ak xalaat yi def ko benn nopp def ko benn bët muy fas yéene jëfe ndigal yi te bañ a jege lenn lu ñuy tere fépp fu sa murid nekk na ci sa xel dal na ci sa xol sedd bu wér cëng te xam ne ci li Sëriñul Xadim digal kese rek ci lañ nekk musuñu ko teggi benn yoon ma koy wax buñ nee nañ dajaloo jàng alquran ak xasida ma ne alhamdulillahi rabbil alamin ndax ñun musuñu cee jóge te loolee lépp ci sa baax rek la te si yoon wut wi nga ñu teg loolee dong la bu du woon ak yow kon dañ li Maam Musaa Ka wax naan bu du woon ak mooma kon wolof nasaraanu waaye bu du woon ak yow noonu ay kufaar la ñuy doon kon ñoo ngi jéggulu bu baax di baalu kàddu yi ñu yëkkati ci kanam ndax waruñoo yëkkati ay kàddu waaye nag bu doxee ba agsi ci ñun bañ nañu waxal kon dañuy mën a jottali ay kàddu yu xeebu rek ci sa xadara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne bisub Cheikh Ahmadul Xaddiim la mu jagleel ko sant suñu boroom subhaanahu wa taala ak delloo njukkal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal daal di wax ne képp koo xam ne rekk mbégteem sa mbégte la digal na la bis bii saa yu dikkatee rek nga ko ci santale suñu boroom subhaanahu wa taala ba mu ko diglee ba tey bépp murit bu aju ci moom def ci yitte ju mat sëkk ànd ceeg pas-pas ànd ceeg pëstéef dale ko ca suñuy maam suñuy waajur ba ni mu egsee ci ñun muy bunt bu ñu ubbi ngir yéegal ay mbir yu kawe yoo xam ne dañ koy jaare ci sëriñ bi jaare ko ci rasulullahi jëme ko ci suñu boroom muy doon jëf ju egg joo xam ne dara du ko gàllankoor ilayhi yasadu kalimu tayyibu walhamalu saalihu yarfahu nga xam ne jëf ju ñu nangu lay doon ci baatin ak ci saayir moo tax lépp lu ci waay jëf rekk lépp lu ci waay yéene da ciy dajeek tawféex ci biir ak ci biti àddina ak àllaaxira moo tax ba ko sëriñ bi diglee ba tey képp kuy ab murit rekk xam nga ne bis bi bisub yokkute la bisub yokkute la ci ñépp yokkuteeg biir ak biti ndigal loolu li nag nga xam ne ñoo ngi koy jëfe te di ko ànd ak yéen ñu ne ci biir réew mi ñu nekk bitim réew gis nañu bu baax a baax yitte ji ngeen ci def ak yéene ju kawe ji ngeen ci àndal bis bi saa yu dikkee da ngeen ciy def lu ngeen man ba def ci sax lu ngeen mënut waaye li sëriñ bi doon wax ne ku ko defal loo man mu defal la loo mënut ku ko defal loo mënut it mu defal la lu la jomb
loolee moo fi nekk ba tey rek. jamono xat na lool te toll ci ay tolluwaay waaye pas-pas bi ak pëstéef bi ak yitte ji nga xam ne moo nekk ci xol yi ak yéene ju kawe ji suñu boroom xam na ko bu baax ak yenent bi ak sëriñ bi ñun itam xam nañ ko bu baax. moo tax gis nañu jëf ji gis nañu itam yéene ji xam nañ ne li jëf ji di kawe lépp yéene ji ëpp na ko. suñu boroom itam gis na lépp te itam mi ngi ñuy nangul lépp. alhamdulillahi rabbil alamin. niñ ko daan defe rek insha allahu ñu góorgóorlu ci suñ kemtalaayal kàttan. insha allah buñ ne suba la màggal ñu def faatixatul kitaab junni yoon wala juróomi téeméer wala sax téeméer lu jàppandi rek donte juróom fukk la baax na lu ci jàppandi rek ak ci bisu màggal gi ak bu ñu màggalee ba ca suba ga loolu dañ koy def àddiya jëme ko ci ruuxu ku tedd ki luñ jëmale ci ak ruuxam rek mën nañoo wax ne ci ruuxu rasulullahi la jëm ci leeru xaqiiqatul muhammadiya la jëm te itam ci suñuy ruu lay dellu siwaat di lu ñu yokk di lu ñu ful di lu ñu barkeel nit yàlla yi saa boo leen di ñaanal rek sa bopp ngay ñaanal ñaan gu ñu nangu ndax boo tëbee sax ñaanal sa bopp xëy na manees na koo nangu manees na koo bañ a nangu waaye nit yàlla yi saa boo leen ñaanalee day mel ni ñaanal nga sa bopp ñaan gu ñu nangu ndax ñoom fa leen suñ boroom teg ak cër ba mu leen jox jombante naag nit di yëkkati aw yiw di ko jëme ci ñoom suñ boroom di ko gàntal kon faaw suñ boroom da koy nangu te suñ boroom bu nangoo loola rek faaw it mu fay la yow mi ko doon jëf moo tax nit yàlla yi saa boo leen ñaanalee ñaanal nga sa bopp ñaan gu ñu nangu ndax suñ boroom dana ne nangu ñaan nga ndax ka nga koy ñaanal a tax te bu nangoo ñaan nga ba jox ko wiiwam du la mën a seetaan mukk du la seetaan mukk ak loxoy neen faaw mu fay la yow it loolu moo tax salaatu ala nabi am solo lool inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi daal di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman nga xam ne boo dee julli ci yenant bi loolu mooy ñaanal yenant bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom da koy nangu ndax ceeg jëm ko jëme moo tax te bu ko nangoo it du la seetaan loxoy neen ci sa jëf jooju nga jëf jëme ko ci moom faaw mu fay la ko loolu moo tax muy lu barkeel noonu nag nga xam ne salaatu ala nabi ni la mel ñaanal gaa yu baax yi ñoom itam noonu rekk ni la mel day tax suñ boroom yërëm la day tax suñ boroom jéggal la day tax suñ boroom suturaal la day tax suñ boroom teral la sagal la yokk la xéewal ak barke ak tawféex kon alhamdulillahi rabbil aalamiina ñu bàyyi ci xel nu ko waaye mane rek baax na boole kook niñ ko daan defe rek njàngum alxuraan mi ak itam njàngum xasida yi li ñuy yalu ak li ñuy biral boole kook suñuy xitma ak suñuy àddiya lépp rek ñu boole ko muy ak cant ñu koy jébbal Cheikh Ahmadul Xaddim mu koy jébbal rasulullahi di ko jébbal suñu boroom subhaanahu wa taala muy lu ñu nangu loo xam ne suñu yokkute la ñun ñépp ci baatin ak ci saayir àdduna ak àllaaxira alhamdulillahi rabbil alamin gis nañ bu baax yitte ji ak pas-pas beeg positif bi ngeen def ci bis bi ak yéene ju kawe ji waaye suñ boroom itam gis na lépp ñu yàgg koo fekk ay déwéni déwén
te mu ànd ak mucc ànd ak xéewal ànd ak barke suñu boroom boo la ñu defal tawfiix ak taysiir ak ridwaan alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah waaw jërë ngeen jëf tabaarakallah ma sha allah alhamdulillah إلى زوايا ولخير الراسدين رادني الباقي هدايا خاسدين إلى زوايا ولخير الراسدين رادني الباقي هدايا خاسدين إلى زوايا ولخير